Missirah TV wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel bu baax ci weer wu tedd wii nu nekk muy shahru ramadan al mubarak di leen ci baalu àq di leen baal di naan sunu borom boole ñu jéggal te boole ñu nangul ni mu ñu ci dugale ci bismillahi rahmaani rahim mu defal lu ndimbal ak tawféex ba ñu génn ci alhamdulillahi rabbil alamin màng weer wi ni mu nu ko digale day ci ak ngërëmam. gannaaw loolu mbokk yi ñu dellu si di gërëmaat sunu borom di ko sant moom mi nga xam ne moo wàcce alquran ci weeru ramadaan wi nu nekk màggal darajaam lool nag moom weer wi di ci faye nag fay gu ëpp mboolem li muy fay ci yeneen weer yi ci jëf yu baax yi muy weer woo xam ne sunu ci duggee sunu borom day ubbi bunti àjjana yi yépp tëj bunti sawara yi muy weer woo xam ne sunu borom da ko dooleel ci mboolem weer yi te loolu ci def gi mu ko def la muy weer woo xam ne su egsee da ciy tënk jéng sépp seytaane soo xam ne su féeteelu la. mbokk yi ñuy gërëmaat ba tey sunu borom di ko wéetal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxtu wu nekk ak jamono ju nekk. gannaaw loolu mbokk yu tedd yi nanu maase ci xam ne shahru saxbaan muy weeru saxbaan wii nu génn won nanu ginnaaw li matalaaj nag mooy gannaaw bi mënu wonee ginnaaw ndax fekk na kenn ci nun yóbbaloo woon ci weeru saxbaan woowu ay topp yàlla ndax daf di weer woo xam ne wu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonkoon la ba ne woon sama weer la bi mu wonee ginnaaw itam daf na wuutalal ramadaan li ma ta laaj nag kon mooy ndax am na kenn ci nun koo xam ne bi mu duggee ci weeru ramadaan wii jaaju na génne ci ab xolam lépp luy xeetu mooy yàlla muy weer woo xam ne sunu borom tabaaraka wa taala ci boppam da ciy setal yaram bi ci mboolem xeeti gàkk-gàkk yi ak mboolem yi nga xam ne ay ayib la ci nit yépp sunu borom da ko ci setal ci weer yi su ci góorgóorloo muy weer woo xam ne ci la wàcc alquran kii taxe dëgg-dëgg nag mooy koo xam ne su weeru koor ñëwee dana góorgóorlu jëf ci jëf yu baax yu baree bare ndax ak fayam sunu borom rek moo xam nu mu toll. kii taxe dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne su weer wi ñëwee da ciy sàkku tuyaaba ana lu mu koy sàkkoo xanaa di woor bëccëg bi di taxaw guddi gi di ko naafila ngir jëm yàlla sunu borom mii borom màgg gi. kii taxe dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne su weeru koor wi egsee lépp lu mu man ci lu baax da koy def jébbal ko sunu borom tabaraka wa taala. képp koo xam ne mboolem xeeti jëf yu baax yi góorgóorlu nga ci def ko ci weeru koor wu tedd wii sunu borom dana ko ci gërëm def àjjana muy ab delluwaayam. loolu nag jar na lu nekk ngërëmul sunu borom moo ëpp lu nekk wa ridwaanu minallaahi akbar. àjjana itam ku ne bëgg nga caa dem. yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci xadis ne ci xutbaam yi képp koo xam ne jox nga ndogu ku wóor su boobaa sunu borom dana la defal lii te du wàññi ca kooru ka woor dara. loola moo di lan moo ne sunu borom dana la jéggal say bàkkaar goreel saw loos ci sawara te itam ku ci nàndal ku wóor sunu borom dana ko nàndal ca déegam ba
nandal goo xam ne aw mar du ca tegoo ni mukk ba muy tàbbi àjjana te kooku itam dana mel ne ku goreel ab jaam te ku ne xam na ne goreel ab jaam bokk na ci jëf yi ëpp tuyaaba sunu borom wax na ci alxuraanul karim ne képp koo xam ne sax na ci def lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la te sàrt bi nga xam ne moo ko lal moo di sàrtu ngëm gi nga xam ne jënn jëf duñu ko mën a nangu te ngëm jiituwu ko mu ne képp koo xam ne nag def na lu baax moo xam góor la moo xam jigéen la te fekk mu gëm yàlla sunu borom moo ko warul ne ko dana ko may dund gu neex dund gu teey fayee ko itam yool boo xam ne ci li gën a rafet ci lim doon jëf kon mu mel ne ku bëgg jàmme àdduna ak alaaxira def lu baax rek moo la ko mën a may dund gu amut ay naqar ak tiis ak jafe-jafe ku sax ci lu baax moytu lu bon sunu borom dala koy defal moo ko wax ci alquranul karim mbokk yi ñu dellu si waat di gërëmaat yàlla sunu borom tabaaraka wa taala moom mi nga xam ne moo sàkk weeru koor wii def ko nag muy sangu mboolem weer yi yépp matal ci ndam sëkk ci def gi mu ko def muy weer woo xam ne rootukaay la ci lépp luy xeetu barke ak lépp luy xeetu yiw wàcc ci alquranul karim def ko muy ak waar di saafara li nga xam ne mooy ràggi xol yi nekk ak njub goo xam ne itam ku ko topp dana la teg ci as-siraatal mustaqim mbokk yi ñuy gën a maat sunu borom tabaaraka wa taala di ko sant di julli di ko wéetal di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yonente bi nga xam ne moonu andil aaya yu bir ya ak njub ga muy alquranul karim di julli ci moom ba faw gannaaw loolu nag mbokk yu tedd yi nanu maase ci xam ne képp koo xam ne bëgg ngaa noppal sa bakkan noppal sa bopp dangay nangoo sonal sa bopp ci topp yàlla ndax kat bakkan kat ku ko bëgg a noppal danga koy sonal ci topp yàlla kooku mooy ki noppal bakkanam waaye képp ku nangu topp yàlla day sonal boppam képp koo xam ne itam bëgg na sunu borom booyal bakkanam na tënk bakkanam ci jëf lépp lu ñu digle ak bàyyi lépp lu ñu tere ndax ku def loolu mooy ki nga xam ne booyal na bakkanam ndax bakkan soo bëggee mu boy dara du ko tënk danga koy tënkee jëfe ndigal bàyyi tere ci misaal mi àdduna ji rek kase yi bari na fi lool waaye képp koo xam ne sax na ci du def lenn lu ko cee dugal du ca dugg mu ko waxtu ne dana am liberté fu ko neex dem waaye saa su ca jàddee rek mën na koo jural mu dugg ca waliyaasu billaah noonu la bakkan mel nag képp ku ko tënk ci fexe ba mu bañ a def lenn lu ñuy tere tey def lépp lu ñu digle rek kooku mooy am hurriya dëgg mooy moom boppam dëgg mbokk yi képp koo xam ne bëgg naa dugg àjjana na sax ci tuub te xam ne tuub ci weer wu tedd wii di weeru ramadaan mooy caabi àjjana képp ku bëgg a jot ci caabi àjjana na ngay tuub di dolli sunu borom ci weer wu tedd bii mbokk yi nanu maase ci ragal yàlla tey tuub fu ñu waxtu wu ñu nekk waxtu wu ñu toll di dellu ci moom ndax yàlla sunu borom kat li nu nekkee dara ump ko ci moo nu ko gën a xam sax ñun ñi ci nekk weer wii nag weer la woo xam ne weeru woor bëccëg la ak taxaw guddi naafila ngir jëm yàlla sunu borom weer la woo xam ne itam bëgg na lool ku ci sax di jàng alquran ci waxtu wu nekk weer wii weer la woo xam ne ku ci sellal sunu borom dalay setal laabal la ci mboolem tër yi nga xam ne day tëral doomu aadama ci mboolem gàkk-gàkk yi ak ayib yi di ci fay itam njëkk loo xam ne du ko fay ci yeneen weer yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku wóor su ko nelaw dabee
nelaw yooyee ak jaamu yàlla lay taxawee. su noppee yoolu kuy sàbbal sunu borom lay amee. lépp lu mu jëf itam luñ ko jox wala fay dañ koy ful ay yoon dañ koy ful loo xam ne sunu borom rek moo xam nu mu toll. te lépp lu mu ñaan itam sunu borom da koy nangu te ay bàkkaaram sunu borom da koy jéggal. kon ñu xam ne kon weer wu màgg wu am solo mi ngi nii. li nga xam ne moom la ñuy def ci weer wi nag daañ ci wax rek lu gàtt tëje ko mooy li nga xam ne moom la ci suñu sëriñ Seexuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu wax. ndax soo demee ci téere bi ñuy wax Masaalikul Jinaan ma ngi cay wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa nihama li anna fi ljannati baaban laa yaxib fiihi siwa ahli siyaami faxtasib. sëriñ bi dafa wax foofu ne woor nag na ngeen xam ne bokk na ci li gën ci loo mën a sàkkoo ngërëmul sunu borom ak i xéewalam muy koor. te wax na ne am na buntu ci àjjana boo xam ne woorkat yi rek ñoo cee dugg. daal cee wax ne moom sëriñ bi koor leeral nanu li nga xam ne mooy dëgg-dëggi koor. ndax népp ne bàyyi lekk ak naan kese rek mooy woor. moo tax mu ne summa siyaamu fantabih lam yanxasir fi adamil akli faqat laa taxtarir. mu ne koor daal na nga xam ne takku wut ci bàyyi lekk ak naan kese. ñu ne ko ana kon luy koor dëgg-dëgg mu ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. koor dëgg-dëgg mooy cër bu nekk day woor ci lépp loo xam ne day tax nit ki dem ci njuumte. daal ci joxe ay misaal daal di wane ne ni nga xamee ne noonu nga bàyyi lekk naan dangaa war a am sikk xanin nasaril xaraam yi. lépp loo xam ne lu ñu wër ta xool la waroo ko xool. lépp lu araama xool waroo ko xool yow mi woor. lépp loo xam ne dox jëm ci daganut waroo dox jëm ci sa tànk yow mi ko woor. kon tànk bi itam kon day woor ni bët yi woor. wa sàmmi mahal kalaami ni bët yi wooree tànk yi woor dégg bi woor. muy nopp yi itam wërta dégg lenn lu ñuy tere wërta diglu lu demee ne ab jëw wala loo xam ne waruñ koo diglu. ak làmmiñ wi tam woor ci wax lépp loo xam ne dëgganut di ko ci wax. ak bépp xool bi ci boppam itam ak xel mi bañ a xalaat benn xalaat bon wa kulli fikratin radiatin kama am sakta xam aklin wa surbin ulima. ni nga bàyyee lekk ak naan Sëriñ Tuubaa nee na noonu ngay bàyyee yooyu yëpp. xalaat boo xam ne du xalaat bu baax sax waroo ko xalaat ci koor. wax ci teggini koor itam wala tukassiri suhuura wal futuur mumtali al batni fa tuhramal ujur. soo demee ba dog itam nga diggu doomu ci jëfandiku yi xadd bi ak ndogu li dara bañ cee jéggi doya. ndax sa biir mu ne wakul man malaa batnahu taham aksara shurba alayhi wal manaam fa innahu mahal bahimati stawa is faatahu xayrun kasirun fatawa. képp koo xam ne da cee feesat biiram ak wu ñam ak naan baril ci naan baril ci ay nelaw su boobaa day mujj rek xaw a yam ak bàyyi may te su boobaa aw yu bari da koy faat. ndax loolu wa baxduhum yaakul aklal baqri waqta futurihi wa waqta saxari. donc ba noppi daanaka jéggi dayoo lool ci xewlu gi tam sëriñ bi mooy tondi lu ko noonu ndax nee na li muy jur mooy xataa yakuna batnuhu saxila fasaara jiddan fasaara qalbuhu mashgula an zikri rabbihi
wa yadda'i siyaam wa huwa laa yaxwi fatilan fil qiyaam neen su boobaa day dem ba biiram diis goo xam ne day tax xolam ñu soxlaal ko wëris tudd yàlla ni mu ko war a mën a defee dëgg-dëgg ci ak teewlu te su boobaa day jàpp ni mi ngi woor te fekk su demee koor ga wala yaas bi du ci am lu toll ne fatil ci yawmal qiyaam te loolu lu ma tax moytu la moo tax mu ne bal rubba saa'imin ma'al jamaaha laysa lahu fiihi ziwal majaaha bari na kuy woor ànd ak mbooloo mi te du ca jële dul ab xiif di firi hadis bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wa salaam man lam yadah qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi ay yadaha taamahu wa saraabahu foofu yonent bi alayhi salaam dafa wax ne képp koo xam ne soo wooree du la tax a bàyyi waxi neen ak jëfi neen ana lu suñu borom di doyee sag bàyyi lekk ak sag bàyyi naan doywu ko dara kon nag yàlla na nu suñu borom musal ci woru ak lépp loo xam ne luy lor la diirib jamono di fas yéene tatagal weer wi teeru ko ni ko sëriñ bi teeroo rek yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta maahiya awzaarin wa qaadiya awtaarin wa taarida axyaarin min alxaladi mu ne ko yow yaay gan gi ma gën a fonk gan koo xam ne day tëbb di andi xéewal ak mbigte maa ngi lay yaatal boo xam ne amut fu muy yem di ko ñaanal wala mu di ko saxalal ne ko yàlla boo mos a deñ di weer woo xam ne su ñëwee bàkkaar yu mu fekk ak nit ñi da koy far aaju yu mu fekk ak nit ñi da koy faj lépp loo xam ne ab safaan la da ciy musle di ñu ci tëj bunti sawara yi di ci ubbi bunti àjjana yi muy weer wu ñu fonk rek di ci jàng alquran ni ma ko waxe woon di ci naafile guddi di ci jéggulu sunu borom kon nag yàlla na sunu borom defal na ndimbal baax boole ñu jéggal te nangul ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Actualité culturelle et religieuse.